أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ginnaaw bi ñu sant yàlla ba julli ci yonantaam ba di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fooy mën a nekk ñoo leen di ziar te di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen nag rawatina yéen ñi abonné fii ci Daaru Salaam si faaw démb nag dañuy waxtaan ak yéen ci benn tur yàlla muy laa ilaha illallah malikul xaqul mubin waxtaanoon naa ci nag waaye waxtaan wa loolu am na solo lool mooy laa ilaha illallah malikul xaqul mubin nga saxal ko suba ngoon suba rek téeméer la ngay wut dana la yomb suñu borom dana ci defal xéwal waaye dafa am beneen mag ñi nag luñ ci dolliwaat ñoom laa ilaha illallah malikul xaqul mubin mooy jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam directement moom laa ilaha illallah malikul xaqul mubin mag ñi nag dañ cee tegaat ab talsam bi nag ñi ngi ko génne ci am laxala mahadu moom lañ ci dolliwaat waaye dañ ko multiplier par dañ ko dar bu daal 7 biñ ko dar boo 7 am laxala mahadu boo ko dar boo 7 daf lay jox 1106 yooyu mag ñi jël ko dar bu waat ko 4 fois muy lu yéema nag ci wàllu kuy wut te di ko saxaw suñ borom dana la sotti xéwal ku koy liggéey tamit da nga am xéwal incha allah mooy talsam ba nag ma nga jàpp 4424 moom la talsam bi jàpp 4424 moom la talsam boobu jàpp muy lu yéeme boo ko dee liggéey di nga am yàlla da nga am yonent ba da nga am xéwal te ñaar ñi rek ñoo tënk àdduna bi ndax yàlla ak yonentam bi ñoo tënk àdduna allahu muhammad ñooy doxal àdduna leneen lu ci waaye doole rek yaa ko jëlee waaye allahu muhammad moom rek moo doxal àdduna allahu muhammad nag mooy buñ la ko waxee mooy allahu 66 la muhammad 92 mu jox la talsam ba bay ñëw am la xala maxdu lu ñuy jàngale nag lu dañ koy leer ba mu leer bu ko dee kenn ku de nga mën cee jëriñu gis ci sa bopp noonu lañu yàlla mën yoon noonu lañu yàlla bindee waaye talsam bi moom mooy am la xala maxdu moom ngay jël nga dar bu ko mooy multiplier ko par 4 par 7 boo ko multiplier par 7 158 boo ko jëlee nga xool ko nga multiplier ko par 7 dafa lay jox 1106 googu mag moom la mag ñi jëlaat dar bu waat ko 4 fois muy ñeenti yoon 1106 nga multiplier ko par moo lay jox 4424 te 1106 jooju ngeen di gis moo jàpp suqabiidu bii gars yi di wax ci wàllu xaalis 1106 moo ko jàpp kon léegi nag am la xala ma boo ko multiplier par 4 boo ko multiplier par 7 moo lay jox suqabiidu nag nga dar bu waat ko par 4 moo lay jox talsam bi mooy bëgg a wax lu yéema nag ci wàllu am lu yéema ci wàllu xéewal képp ko taxoo daal da nga am xéewal te da nga jege suñu borom tabaraka wa taala ndax lépp yàlla la ak yonentam bi kese dara génn ci loolu kon yow mi ko bëgg a sikkar da ngay def lii moom mooy sikkar bi yor baa ngi ni laa ilaha illallah malikul xaqul mubinu yaa day sa sun tey sa sun noonu lañ koy sikkare laa ilaha illallah malikul xaqul mubinu yaa day sa sun tey sa sun am na ñaan nag waaye am na ñaari yoon ñaan yi am na ñoo xam dañuy def laa ilaha illallah malikul xaqul mubinu yaa day sa sun tey sa sun yaa waahidu yaa ahadu yaa waajidu infana minka binafatil xayr innaka ala kulli shay'in qadir am ñoo xam noonu lañ koy continuer ba ma téeméer ñu tëj ko salaatul fatiha ñaan seen soxla loolu ku koy def suba boo jullee suba pare da nga am xéwal am ñoo xam noonu lañu ko jëlee dañuy def laa ilaha illallah malikul xaqul mubinu yaa day sa sun tey sa sun yaa waahidu yaa ahadu yaa waajidu infana minka binafatil xayr innaka ala kulli shay'in qadir loolu mooy ñaan am ñoo xam ne loolu lañu koy continuer waaye am ñoo xam ne dañuy def laa ilaha illallah malikul xaqul mubinu yaa day sa sun tey sa sun téeméer kese buñ paree nag tëj ko ñaan gi moo xam nañ ko koy tëj juróom-ñaar yoon moo xam nañ ko koy tëj ñetti yoon buñ paree daal dañuy teg ñaan gi muy yaa waahidu yaa ahadu yaa waajidu infana minka binafatil xayr innaka ala kulli shay'in qadir loolu mooy ñaan gi am na ma ñoo xam riwaay yi loolu rek moo ci wuti rek waaye bi ci gën a neex nag moo ngi continuer ko ndax boobaa da nga am laa ilaha illallah malikul xaqul mubin yaa day sa sun tey sa sun téeméer ñaan nga tegaat ko ca boo ko ci tegaat da nga am ñaan gi tamit téeméer mu gën a xéwal moo tax am na mag ñoo xam ne dañaa continuer laa ilaha illallah malikul xaqul mubin
yaa daysasun taysasun yaa waahidu yaa ahadu yaa waajidu infana minka bi nafatil xayr innaka ala kulli shay'in qadir lii kenn mënu koo jàpp te doom xéwal ku ko jàpp bu saw yaram setee ku ko jàpp boo melee ne nga war a mel foo fekk suñu borom dala xéwal bu lii nag lépp bu méttee ci yow nag demal nga sax ci laa ilaha illa malikul haqqul mubin rek téeméer li ma wax ne lépp bu méttee ci yow demal nga sax ci laa ilaha illa malikul haqqul mubin rek téeméer dem moom taxawoon naa ko moom boobu dama doon waxtaan ak gone yi ñuy wax ci sikkar te amul bu ko ci gën a gaaw waaye lii tamit nag mag ñi xam asraar ñoo ko ci dolliwaat mu gën a gaaw te gën a neex ci wàllu xéwal ci wàllu yokkute ci wàllu defaru àdduna ak alaxira mooy laa ilaha illallah malikul haqqul mubin yaa day sa sun tey sa sun loolu mooy talsam bi boo neexee nag nga continuer ko àgg ci yaa waaxidu yaa ahadu yaa waajidu infana minka bi nafatil xayr innaka la qadir boo neexee dem nga def laa ilaha illallah malikul haqqul mubin yaa day sa sun tey sa sun téeméer ba pare nga tëje ko ñaan googu juróom-ñaari wala ñetti yoon nga ñaan yàlla soxla ku ko saxal suba ngoon daal suñu borom dala sotti xiwal te dina defal teraanga àdduna ak alaxira wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu